Xanaa waxoo ma lii pain la de pain la kay nga xam ne walaay oui banday ba ma ko jëm tëdd nelaw ngaan ko ba xam yeewoo góor ngaan ko ba xam yeewoo góor nga xam lépp dëgg la yow booy nekk di bandi bandi non mosul indi leen ma ndekki indi leen ma kafe naan ma am yow def neexal waaw moom waaw kay ok xamuma yëguma dinduma bëggeel ci man ne kilima ma nuyu ko dund ko firiman mu dolli ma jugi ma dindi ma tax na ma suur def na ma buur soppi ma tur ne birima cofeel la jur nobel lay ndur ma yëg ko yéene ko Fatima wala ngi fasangi mbaa ma ngi su la tëyoon ma yokk ci kër gi soo wangi naka ngi mee wangi su la tëyoon ma yokk ci kër gi léppal na rek wayal la bee jënd sa taal bi jëmal si ma ratal la meew faqal la neew si la ko digganal si naa suba gi ngay wax rek Mandoumbé ñu la nuyu. lu tax nuyu nga la. sama gaan nga nuyu ma rek yow nga yow naa bi yàgg. yow tay démb foo fanaan si góom gi laa fanaan. góom sedd bi ngay tëdd ci ay góom li may def fi laa ji nga indi fii nekk fii doxal rek la fi nekkee. non baal yooyu kaa ñu ndekki léegi daa demal maa ngi ñëw. kaay maa ngi ñëw. nañ dem ndekki maa ngi ñëw. soo. ñëwagul ba tey Mandoumbé waaw. kaay lii moo tax nangu woon léegi mburu mi ma teg nga dem dagg ko ak fi la mel man. yaa dagg mburu bi ak fi la mel nekkul man. ñu jël xaalis nga dem jënd benn bii ba beneen naan. yow man mënu ma la comprendre quoi lan la. yow mburu mun teg pour ndékki nga dem dagg ko ak fi la mel bi mu ñëwee ba léegi fii ñëw laa toog dugg ma si biir. fii yow yaa fi nekk kii mu ngi ne la waaw nan ko yee. baax na booy yaa ma dóor man la kay. booy damay cappar ni booy boo ma fekk tamit nara dama lay cappar ni léegi nga gis ma tax am na waa quoi. booy yow dama sa morom dama sa morom. booy yow tamit booy yàq nga sama gént gi waaye neppil. booy sama gént gi yàq nga ko waaye fa dëkk see. nga lan fa dëkk. lu sa yoon si loolu waaye baax na taxaw baax na booy waxal sa kii waaye réew na loolu kii sama boy la toogal rek toogal baax na waaw garaawul waaye ana ma nga gën a toroxal mag waaye waaye yaa nokk réew waay dama lay jàppale ba nga xam ne jàppale naa da ngaa bëri wax neppil. yow kañ nga yeewu yeewu nga léegi man maa ngi doog a yeew di waaye kii waxal ak moom nokk naa réew de kan réew. kii nu mu def mburu mi ma tegoon fii ñëw fekk yóbbu ko mooma la mel bi ben. li mun nga wax de booy li daggoo ko booy tey. te bi yow ku ma mburu mi kilo la woon kilo yow laa ko jëndaloon pour nga ndekki ñëw mu dagg ko booy lii lan la kafe la sa diggante yàlla lii kafe la booy
sa caay li kii na de daa xumb de. booy damay de booy damay cappar ni ba nga xam te booy dama sa morom booy. nga ne booy am nga jabar am naa jabar kay. waaw lii lépp lii sa caay nit ñi. booy sama caay li sa yoon sa yow. waaw réew waay booy. Kaay. maa ngi nii. booy bàyyi ma. Bagdad til mam yàlla moom ni. Bakki xool. waaw jàpp booy xamoo lu nga téere booy. booy jaay kilifa yi mag. ay waay. mburu mi nga jël dugal ko fii mburu mu ñuy lekk. ay waay lii pour lan la. ay waay. yow kilo bi yow laa ko jëndaloon. ay nga jël mburu mi di ko dagg di ko dugal sa caay. kii bébé. xam nga ne lii dootoo ko lekk. xanaa xamoo man sama maxna bi. mooy sàkk léeg-léeg di ko dugal sama caay bi. lay fen. yow booy mootuma booy. yaa ngi tax sax ma koy jiiñ kii naan Mandoumbé naan moo ko jël. moo ko dugal moo xanaa xamoo booy day luxus booy. booy bi ki xam ne ñànkoor bu mag la. day luxus carrément. wasalaam booy teew mburu mi lan moo ko tax a ma dem damay dem sama yoon booy sama café gi teg ko café suñu bamba ji doo ko naan di ma ba. bàyyi mu ndékki ba pare yow kay bàyyi ko mu ndékki ba pare. yow après nga ndékki. yii moom amul fii. ba yow naka de booy sa baay na meloon noonu nga mel ko booy ya defe yaa nga. yéen ñaar moom lu mu nekk. booy yow man ak yow si kër gi booy du yomb de. bakki amin taba sama booy dama la naa la cappar ni booy. bàyyi ma. booy sama caaji boo ko téewatee naa la cappar ni booy. bàyyi ma. Kaya cinquième dan la ni may gisee nii. cinquième dan la. booy mootuma. man booy kër kaw laa de. bàyyi ma. booy man toll ni ma la moom tax a jóge dëkk ñëw fi. booy bàyyi ko Seck. bàyyi waxal ak moom. bàyyi mu ngeen ñëw. xam nga booy am bag maa ko jàngal. Seck. booy te nga maa mootu booy. booy dama lay cappar ni de. bàyyi ma. booy cappar ni la booy yow toogal foofu nga toog rek yow moom toogal rek. yaa tax moom yam. booy dama lay defaral de. xam naa xamu ma. booy xanaa xam nga sa examen maa ko jàngal xeex booy. ya. dama dee yow da nga dof wala. dama ko laaj doon. yow gën gi ñëw fi démb yeewoogul sax nga koy dóor xaw ma dafa xam xaw ma. dama laaj ba xam ne dafa dee wala moom kii. waaw demal.